mbokk yi tey suñu taxaw seet lañ si ànd ak Aline Badara Diouk. Aline Badara Diouk doomi réew mi la, newoon fële ca Belgique ñëw indaale xam-xamam ci wàllum électricité. Aline Badara, ñu ngi lay nuyu la la ziar. Maa ngi lay nuyu monsieur. Ñaata at nga def Belgique? Def naa fa léegi 20 ans. Waa Belgique yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal sama yaay Fat Ba, ñoom Ndey Soxna Gueye, mboolemu sénégalais fi ne yëpp. Yow lan nga fa jàng? Bon, man électricité laa fa doon def, électricité résidentiel. Lan moo tax ba nga ni léegi da ngay ñibbi si? Waaw, parce que ça fait plus ou moins 4 ans wala 5 ans chaque fois dama doon ñëw nii. Su ma ñëwee damay xool gars yi par exemple kon fii ni ñuy liggéey sunu bâtiment yi si domaine électricité bi. Parce que boo xoolee ni par exemple kon maçon yi fii ñun sunu maçon yi macha allah danoo xarañ trop, et puis da ngay gis ni ñoom danoo avancé nañ trop par rapport bu njëkk. Donc da ngay gis léegi kër yi sax dañ ci def ay urdi, di def ay création yu bees, te tamit Sénégal yëpp boo xoolee ñëpp pratiquement noo ngi tabax. Boo demee tamit ci menuisier yi tamit noo ngi xarañ loolu. Donc ci domaine électricité bi bon comme que moom ci laa defoon formation fële Belgique, ba pare yàlla dogal tamit ma liggéey ci pratiquement 11 ans et demi 12 ans. Je me suis dit pourquoi pas ma jéem a ñëw sama dëkk tamit pour mën ci investir ci domaine boobu. Léegi yow sunu électricité fii ni ñu koy defee est ce que xarañ na? Ni ñu koy defee xarañ na, mais mën nañ am lu gën loolu. Parce que boo xoolee ni par exemple comme benn R plus 2 banalement, donc gars yi boo leen ko joxee pour ñu koy liggéey mën na jël ba 1 mois. Te pourtant mën na doon quelque chose boo xam ne maximum pour 5 jours. 5 jours? 5 jours maximum. Alors nu koy defee lu simple la. Ñun bu ñuy liggéey fii da ngay gis par exemple maçon bi di teg dal bi, nga gis ñun tamit sunu électricien yi ñëw di dugal fil. Bu ñu dugalee di ñëw dugal type orange yi. Bu dugalee type orange yi ba pare après nag soog a ñëw di xëcc seen fil yi. Bon ñun ni ñuy defee c' est très simple, dañuy bàyyi ba immeuble bi pare. Immeuble bi pare R plus 2 la ba mu pare carrément, nga xam ne waa ji raaxagul defagul dara, ay machine la. Comme machine yi nga xam ne moom lañ doon liggéey fële Belgique, moom tamit laa jënd machine yu bari ñëw formé fi tamit ay nit. Léegi machine yi tamit moom dañuy ñëw, lu ñu soxla la ñuy saigné. Fi nga xam ne fa la lampe war a génnee dañ koy bënd. Te dal bi lu mu dijj dañ koy bënd. Boo xoolee tamit dalu Sénégal yi pratiquement technicien yi xam nañu wax day nekk plus ou moins ay 6 cm. Après ñu soog a def benn urdi pratiquement boo ko calculé day nekk à peu près ay 20 cm. Donc 20 cm pour nga bënd ko ak machine bu am puissant, même pas une minute nga daal di bënd dal bi. Après nga daal di ñëw passé comme ay matériel yi ñu yor nii fil bi sur 100 mètres lay doon. Donc t'as pas besoin ngay xëcc fil. Donc fil bi ni lay ñëwee soxla lampe nga soxla, donc da ngay ñëw rek installé. Boo ko installé jeex na. Donc jeex na. Loolu simple na di? Waa simple na, te efficace na, te garanti na. Bon léegi fu mu toll nii ku soxla loolu lu tax ñun tey nekkuñu étape boobu, dañ ko xamul wala? Non, lu tax nekkuñu étape bi parce que ñun ba ma indee kon récemment benn conteneur 40 pieds danoo def benn hôtel de la place du ma cité noir bi pour question publicité. Donc danoo invité woon ay technicien yu bari. Léegi technicien bu ñu ñëwee di leen ko wan, di leen expliquer produit bi. Remarque bu ñu ci njëkk am mooy remarque bi nga xam ne sax moom moo am Belgique. Moo naan non, ñun xam nga il faut que ñu def type orange ba pare soog a xëcc sinon gars yi dañ koy sàcc. Man leen mais même boo jëlee sa buntu kër. Kër gooy tabax war prévoir nga mu am buntu kër. Donc bu nekkee comme yu ma ko kër yu ma ko defee fii bu amee buntu kër ñun subitement dañuy ñëw installé capet après di affaire day jeex day gaaw trop. Ah oui loolu moom loolu am na solo surtout que dama foog ni ñun technologie. Loolu la ñuy jëriñ gagné loo ñu temps. Parce que tey am na loo xam ne daf ma doon jëlal temps bu bëri wala xaalis bu bëri, mais tey technologie bi loolu yëpp daf ma ko économiser daal. Te ñun loolu war nañ si mën profité. Et puis comme ñu ñuy def souvent da ngay gis sudul technicien lu leen koy expliqué. Kër goo dem immeuble boo dem lu mu cher da nga fay fekk ay boîte de dérivation. Mën nga installé sans pour autant mu am boîte de dérivation. Loolu yëpp parce que loolu ci technique bi la, te tamit boîte de dérivation dafay indi danger. Mën nanoo installé sans pour autant mu am ay scotch. Scotch warul am ci bâtiment. C' est que dafa nekk technologie loo xam ni dafa yàggoon tubaab bi. Yéen lii xale la yu bees la. Mais Aline Badara, ban message nag nga am boobu ñu dégg ko si Fatou? Message bu ma bëgg a jàllale souvent moom mooy nu jëm nu créer ay centre de formation yu nga xam ni surtout ñun ñi nga xam ñu noo dëkk ci banlieue bi. Ñun danañ nu créer par exemple ay stade des trucs comme ça.
mais su nekké dañu am ay ba ba ay centre de formation yu renommé nga xamné tay ji xalé xalé bo xamné jang na ba am 12 ans mu wëraliko amul capacité d'intellectuel bo nga xamné mënul def lénen luddul métier mais dañ koy yobbu ci ben centre de formation bo xam da lay wonni bu fa togo 7 ans man sama dom mo ngi ben ayo lu ta do créer centre de formation bo mais bu ñu commencé bu ñu tijé affaire suñu société bi ça fait juste au mois de décembre juste au mois de décembre ça fait les 6 mois ça fait 6 mois juroom ben wèr légui dañu nek ci ay projet yo xam ño xam dañu signenté ak ñom ay contrat pour mëne né ligéel ay immeuble créer le centre de formation bi parce que xam nga lolu xam xam la te da fay tété te ñun Sénégal fu mu ton dañu soxla waat suñu rakki suñu doomi delu waat ci métier dañu sagané métier donc yow nga ñew créer école de métier bobu ci walu électricité ci walu xalalé yu bëss xam xam yu bëssi lolu day am solo señ bi wa man amna sama dom ci bopam mom day football day football fele Belgique mais bobu jang bam 12 ans ma xol ko ñu tok ma xamni amul ben niveau bi luma def c'est très simple dama ñew école bi dañ koy bindal lu mat ay 20 ay 15 métiers ma tégal ko niko choisir mu daal di xol ben métier ni ma man électromécanicien la bëgg doon wa légui albay xam nga école tu bëgg nga créer fi école métier bi dé parce que li nga wax ni dafa am solo wa non ci takalé nak mom wa mais il faut nga créer école bi wa non ci non ci am nañu ci jappal mais daal sas nga ko sas nañ la ko mais il faut que nous joxnu tamit lu ngeen xam dañ ko ci créer non yow ya ko am nga ko tay mën nga démarrer fu ndaw Japani, Madame di toltolan, ba kérok affaire bi taxaw deug la mais na taxaw rek non ci mom mot de la fin mom moy ñu jappal ñun ñi nga xam no dëkk ci balé bi no am ay centre de formation yu solide ba paré nek liggéey yi nga xam ni ñun don ko wara jox ñu jox lu ko pas pour autant ñu dem di chercher kenen parce que amna matériel bi nga xam no koy liggéey sur place fili ak matériel yépp mo ngi nek sur place donc luñ soxla moy ñu jox ñu yenn bâtiment yi ñun ñu liggéeyal ko comme ñun koy liggéey en Europe lo rek lañ soxla won ku ñu jox dara lo rek lañ soxla nimbal na say fekk loxoy borom ñu bayilé ak sen vidéo du jour